te min ajlihi ngir moom baka jooyoon na Muhaaz ibnu Jabal li mu wax ni ne juróom-yaar yi ku ko amee mbaa nga amee ci benn boo jëfee yàlla du ko nangu ni al imaamul Ghazali andi na ko ci bidaayatul hidaaya bari na itam yeneen téere yu mu dikk moom sax hadiis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko waxoon Muhaaz te bam ko waxee Muhaaz dafa jooy ndax rek mu mbir mi réew fi moom mabda'uha tàmbalikaayam mooy anna rasula naka yonante bi salla yal na doolu tedd nga musalliman mbir mu ngi aji dooli woolu alayhi ci moom rabbun buur ala bopp yëkkati na mbiram rakiba waroon na yow man ci ab bis mor difan bi mu ngi aji togg Muhaazan Muhaaz alayhi yàlla doole nekk ci moom ridwaanul lazi ngërëmul yàlla mi nga xam ne ahaaza musal na ko moom Muhaaz ci luy xeetu weddeeg te xeedi war a faxate yëkkati almuxtaaru ka ñu tànn li samaay jëme ci asamaan basarahu gisam ba xaamida diil alaa'i mbir mu ngi aji sant boroom xéewal ya waxaal te mu wax ne yaa Muhaaz yow Muhaaz ba adama ftakara ci gannaaw ba mu xalaatee xaala mu wax la foo ñeel ko kon labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu yaa xayral bashari yow ngën ji mbindeef yi xaala mu wax la foo ñeel ko indi naka man muhaddisun aji nettali laa la ka ñeel la xadiisan ab nettali boo xam ne mooy xadiis bi fi di addis rek in xafistahu ndeem wattu nga ko nafaxaka mu jariñ la laakin waaye ida dayatahu ndeem sànk nga ko xataxta nga dog maa la nga xam ne laka ñeeloon na la minal xujjati ci aw lay inda di sama fa boroom asamaan su ma xassa tot mu jàngat xale ci moom maa xassa la mu jàngat ila axirihi ba ci mu jëm ga faatamma te mu jàq xalban ci xol wajalan ak jàq tuma bakkaa topp mu jooy radiya yal na gërëm an walis ko allahu yàlla wa kulli man ak képp koo xam ne xadd walaahu méngoonte woon naag moom fi diine ci diine Muhaaz dafa nettali ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko masa togg mooy yonante bi waral ko ci gannaawam ñu bokk war ci jëmmi warukaay boobee loolu mooy togg yonante bi yëkkati ay bëtam xool asamaan sant yàlla boroomam yonante bi xalaatub diir daldi ma ne Muhaaz ne ma ne ko wuyu naa la yow ku baax ki mu ne ma daal bëgg a wax loo xam ne daal soo ko jàppee te jëfe ko da nga ci jëriñu faaw waaye nag boo ko sàgganee bañ koo jëfe bu ëllëgee boo taxawee fi kanam sa boroom doo amu lay te xaw a gudd nag ci addis ba waaye mënees na ko gàttal rek te nga dégg ko bu baax a baax Muhaaz dane yonent bi daa tàmbalee ci ne ma sunu boroom day laata muy sàkk asamaan ak suuf dafa sàkk juróom-yaari malaaka bam sàkkee nag juróom-yaari asamaan yi juróom-yaari malaaka yooyee malaaka mu ne mu def lu bëkk néeg ci jenn asamaan te xam nga sikki yee nga waxoon léegi tàmbalee jëw ba nam daanoo juróom-ñaar lañu te gis nga asamaan yi kon juróom-ñaar lañu mu ne ko nag asamaan su ne yàlla teg na fa malaaka moo xam ne am na lu mu koy seetloo malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam bi mën nañoo naw la jaam ba jëf yëkkati ko jëme ko ci asamaan dégg lool defe ne li ñu yóbbu moom
lu reey la buñ àggee nag ci asamaan si njëkk a jot mi asamaan su adduna si malaaka ma fa yàlla tegoon muy bëkk néeg ba ne leen déedéet du ngeen jàll jëf ji yóbbu leen ko dóor ko ci bopp ki ko doon jëf man kat yàlla dama wax ne ma toogal fii képp kuy jëw rek bul bàyyi jëfam mu lay romb di jàll si ci man seen waay ji ab jëwkat la yóbbu leen jëf ji mu jëfoon dóor ko ci boppam dama ko bàyyi kat mu jàll ndax yàlla ne ma kuy jëw bul bàyyi jëfam mu jàll su fekkee nag jaam bi mucc na ci jëw kon malaaka yoroom jëfam di ko yéege ci asamaan daañu weesu asamaan su njëkk si jàll ca asamaani ñaareel ja noonu lañu koy toppee nag ba juróom-ñaari asamaan yi mat nga xam ne jullit bi faaw rek mu war a mucc ci juróom-ñaari yi yépp jëfam door a mën a jàll ba fañ koy teg bu dul loolu rek asamaan su mu romb te fekk mu amee woon benn ñaawteef ci ñaawteef yi malaaka ma fa nekk di fa bëkk néeg dana ko wax ne ko yóbbul jëf ji dóor ko ci boppam kooka mbaa kanamam kooka ndax ki jëf-jëf ji day jëw mbaa day ngistal mbaa daa amek naw boppam mbaa dafa ame kañaan mbaa dafa ame rëy mbaa dafa ñàkk yërmande ci doomi aadama yi ba ku tawat mbaa nga am balaa du la yërëm mbaa dafa bëgg daraja yëkkatiku ci kaw nit ñi nekk ci kaw ñu nekk ci suuf te yàlla taxut mucc ci yooyu yëpp dafa jafe moo tax maas dafa daal di jooy ne yonante bi man day xawma nu may def yonante bi ne ko góorgóorlu rek def li nga mën te farlu ci téye saw làmmeñ dénkaat na ko sax ay ndénkaan ca nam war a def ba daaneele ko ne ko lii lépp kat day mel ni lu jafe la waaye ku ko yàlla yombal ci moom rek mu yomb fal nan sarif nanu wëlbatiku aydan ba tey ilal aadaabi jëm ca teggin ya li kay takkoona ngir ñu nekk aaxiral kitaabi di mujjug téere bi ba tey nee na nan delluwaat waxaat ci mbiri teggin ndax mottalee ko téere bi ndax buntu bi nu nekk mooy buntu teggin yi ak ngëneel yi mooy mujj ci téere bi naqulu danañu wax ne min ha bokk na ca ñoom al ihtimaamu yittewooga bi umurin ci ay mbir àllaqa yooyu aj na rabbuna sunu boroom alayha ci ñoom fi duhuri ci jamono ya xaatimatal mujj xusna gu rafet xusnaaha gog làq nanu ko xunaa fii rasaqanaa yal nanu wërsëgale allahu yàlla xadan ci ëllëg iyaaha moom mujj rafet googee bi man nii ci xéewalam wama ak la nga xam ne xawaa làq na ko minal karami ci tedd nga wal fadli ak ngëneel war raxmati ak yërmaane wal lutfi ak ñewante al ahammi ba gën a matale bokk na ci xeeti teggin yi nga farlu ci lépp lu ñu ne day tax am mujj gu rafet nga jéem koo def bu dee lu ñu def jéem koo wax bu dee lu ñuy wax jéem koo melawoo jikkowoo ko bu dee lu ñuy melawoo ka jikkowoo téere bi nag dafa yem foofu yàlla àggale ko moom téere bi mu jële ko mujj gu rafet mu ñaan nag yàlla mi ko may mu àggalee téere bi nii àggale bu rafet mu boole nu ñëpp may nu itam mujj gu rafet bu ëllëgee ci mbaaxam ak ngëneelam ak teraangaam ak yërmandeem ak ñeewanteem gi nga xam ne ñëpp la daj bokk na ci wax ne day taxa am mujj gu rafet nga farlu ci
gannaaw bu fajar fenké bala nga julli suba nga wax ñaan gi ñeen fukki yoon ak ben moy ya hayyu ya qayyum ya badiha as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram yallahu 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 la ilaha illa ant as'aluka an tuhyiya qalbi bi nuri ma'rifatika abadan sarmadan yallahu yallahu yallah bokk na ci itam bis bu ne nga wax ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ñeen fukki yoon bokk na ci itam bis bu ne gannaaw boo jullee suba ba noppi nga jàng fatiha teg ca ayatul kursi teg ca amana rasulu ba fasar wayam teg ca shahidallahu annahu la ilaha illa hu ba ci batub alhakim mom taxu ko gudd teg ca qulillahumma malikal mulk ba ci bi ghayri hisab al imam shahrani mom day wax ne lolu dang koy def gannaaw julit farata gune bokk na ca taqu al musabbahat al hashr suba ngon mom bari nañu ko min moy wirdu wo nga xamne Serigne Touba mo waxon maam Thierno ne ko kuko jëlé ci yow rek koko jox rek dal ne am taxé go xamne ñak taxé du ca topati bokk na ci itam sa yo julli farata bu salmal nga wax rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab yetti yoon lañ koy wax gannaaw julli farata gune batay gannaaw julli farata gune nga wax ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika wa ta'atika yetti yoon moy yalla yow mi wëlbati xol yi yalla nga saxal sama xol ci sa diine ji ak ci top la batay gannaaw julli farata gune nga wax ñaan gi yetti yoon allahumma idh hadaytani lil iman fala tanzihhu minni wala tansi'ni minhu hatta taqbidani wa ana alayhi yow sama borom yow mi ma gindi ba ma gëm la yalla nga ma tawfiqale baña dindé gëm gi ci man bañ ma dindé ci gëm ga moy rek boole maak gëm gi nu baña taggo mukk mukk ba ba may tassé yow gannaaw julli farata gune it mu wax allahumma inni astawda'tuka dini wa nafsi wa ahli wa waladi wa mali fi ghizanatin min khasa'in bismillahir rahmanir rahim babuha la ilaha illallah wa miftahuha la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim momit yetti yoon la gannaaw julik farata gune bokk na ci itam mbir mu ne mu def ca istikhar bala ma ca dugg istikhar gogu nak ci sunna moy julli ñaari rakka bo noppé ñaan ñaanuk istikhara ga ñew ci hadith ba gannaaw ba nak lu yalla jëmali sa xol rek nga japp ne lola gën bokk na itam ci taxa am mujj rafet di wax subhanallahil abadiyil abad subhanallahil wahidil ahad subhanallahil fardis samad subhanallahi rafi'iz samai بغير حمد سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفءا أحد موم نك waxu fi gannaaw julli farata gune tan rek nga taxoo ko waaye nag xanaa kon mën nga koo saxoo moom it gannaaw julli farata gune bokk na it ci yi taxa am mujj gu rafet gannaaw bu julli farata ba sëlmal mu ñaan ne yàlla na mu musal ci sawara
yetti yoon la koy wax allahumma ajirni minan nar allahumma ajirni minan nar allahumma ajirni minan nar bokk na ci tax am du rafetit boo gisee ku xiif nga fexe ba jox ko mu lekk boo gisee ku mar nga fexe ba jox ko mu naan ba màndi ba tayit ku am aajo nga ànd ak moom dimbali ko ca aajo ndax mu faju moo xam yàlla sottal na ko mu faju wala déet dimbali nit ci aajoom daal dana taxa am mujj gu rafet yàlla dénk la njaboot gu jigéen nit nga sant yàlla te yor leen yor bu rafet dana taxa am mujj gu rafet fexe ba booy faatu itam lu bokk ci lem nekk ci sa biir nga faatuwaale ko moom it dana tax am mujj gu rafet xadin taxat jeex na masalikul jinaan bi xusni awni rabbina ci rafetuk limalal sunu boroom al mannaani ka di ab xéewalekat kon nag nee na mi ngi sant yàlla ci àggale gi mu àggale téere bi loolu lépp rek dimbalu yàllaa ko mbaaxam la alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajey la ñeel yàlla allazi yàlla mi nga xam ne xadd akmala matal na kitaabana sunu téere bi min ba adima xadd soxala ci gannaaw ba munu soxlaalee sant na yàlla lool nee na ndax téere bi yitteeloon na ko lool waaye yàlla dimbale na ko ba mu àggale ko nazman mu di aw way xadi taqara woo xam ne xeeb na mum fi baana diru feeñ na ad durra urusu durru wal yaquut ak urusu yaquut wal marjaan ak urusu marjaan téere bi nag bi ko yàlla àggalee nee na da di awewu rafet rafet ba moo gën rafet urusu durru ak urusu yaquut ak marjaan xadi tawaa laq na tasfiyatal qulubi sellal xol ya min kulli ma ci lépp loo xam ne yëf bi dana àggale ilal xuyoo bi jëm ca sikk ya id ngir fii nekk na ci moom maa loo xam ne min xikamit tasawuf ci xikami tasawuf yakaadu dana xaw yuux nii di doyluloo xan jamihi suhuf yi walis mboolem téere ci des bi fadli dil jalaali ci ngëneelul borom màgg ga wal ikraami ak teral ga buurika yàlla na barkeeleef fii ci moom jaaliban ngir mu ngi aji ñoddi maraami sama càkkuteef téere bi ne ëmb na lépp lu nit di def ba xolam set ci xeet sikk yi nga xam ne moo koy tee maneeg boroomam téere bi andi na nañuy faje xeeti sikk yooyu ba jaam ba mën a maneeg boroomam li ëpp ci njariñi tasawuf yi moom téere bi andi na ko ba daanaka xawees na cee mën a doylu tàyyee yëri beneen téere loolu lépp nag nee na baaxul yàlla rek kon yal na ci yàlla dolli barke te dolli ma fajal sama aajo ja'alahu yal na ko def allahu yàlla li man ñeel ka nga xam ne xadd salaka soobu na man xajahoo yoonam wa maslakan muy ab soobukaay ilal jinaani jëm ci àjjana ya ne mi ngi ñaan ni mu tudde téere bi masaalikul jinaan yoon yu ñu xàll ñu jëm àjjana noonu mu tudd mi ngi ñaan yàlla def ko mu mel noonu nga xam ne mboolem ñi wut yàlla téere bi moo leen di yéege ñu àgg ci yàlla àgg ci àjjana ba jaxalate mu def ak sawaaba yool ba lii ñeel ma ar ridwaana mu di ngërëm tafaddulan ngir ak gën gu mu nuy gële noon jaam ñi wal xafwa akuk baale wal xufraana akuk njéggal wal bishra ak mbég wal anwaara ak ay leer fil xabri ci bàmmeel ba xadan ci ëllëg wal am na ak wóolu yowmal xawfi ci bisub ragal ba min kuli radan ci gépp alkande mi ngi ñaan yàlla nangu téere bi ba noppi nag faye ko ci lépp lu di ak njéggal ak mbégte ak ay leer muy ca bàmmeel
ak dundug ba sax ga fay ko ci itam mucc ci lépp yu nuru xeetu alkande ci bisu tiitaange boobu muy bis penc nama faye sax lu féete kaw loolu lépp te moo di may ma ngërëmam la gën a màgg moom yàlla ba muy wax li nag booba ci njëlbeenu jógam rekk la dundaat na ci yeneeni birit yu bare bari di sant yàlla ci ni mu ko defalee yi mu tudd nii ak sax yoo xam ne da cay sant yàlla rekk waaye du ko wax du ko bind wa asbata te mu saxal assalaata dolli teral wa salaama ak dolli wóolu xalal lësi ca ka nga xam ne jalaa wuññi na azzalaama lëndëm ga xannaa walis nun muhammada te moo di muhammad almajhooli ka di kuñ def afdala nabiyin muy ngën ji ak yonante faramma te mu yéwénal xaala aqraba mbirum ab jegeñaale wa ajnabi akub jaambur wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam alxubbaadi ñadi way jaamu wa kulli muqtafin ak jëpp aji xeeñtu minal xibaadi ci jaami yàlla yi maana faxa li feek jëriñ na allahu yàlla bi alimin ci xam-xam naadimahu aji wayam bi fadlihi ci ngëneelam fanaa la te mu am xusnal xaatimati rafetu mucc dafa daaneele ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne moo gën ci ñi yàlla mësa yónni te mooy muhammad bi mu ñëwee itam ñëpp amee ci moom pajug aajo mbokk ak jàmbur ñëpp rek seeni mbir defaroona ci baaxu yonante bi kon moom ci boppam yàlla na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm dolli ko mbokkam yaag saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon dëgg-dëgg jaami yàlla ak sax képp kuy jéem a xeñ di jéem a roy ci ñoom aw fañ awoon rek yal na la yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji li fekk nga xam ne yàllaa ngi baaxe ñenn ci ay jaamam ñu am xam-xam bu rafet di ca taalif di ca yeete di ca womate jëm ci yàlla te yàlla rek tax bu ko defee ñuy jëriñu ñoom ñooñee di jëriñe di am mujj gu rafet jaami yàlla yit di gindikoo ci ñoom bay am mujj gu rafet li fekk yàllaa ngi def loolu rek te loolu mooy am faaw insha allah yàlla na yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak ay mbokkam ak ci saxaabaam ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di aw fañu awoon foofu la téere bi yem kaset bi dafa desee fees kon nag nu feccilee ko yenn njëriñ yi nga xam ne sëriñ bu mag bi wax na ko ci yenn mbindam bokk na ca xasida gu mu tënke allahu muhammad mu tàmbalee ila siwaaya bishaqaa'i dhahaba kullu laayinin la ara man nahaba biir yooyu nee na ku ko mokkal kenn mënulaa réeral kenn mënulaa bewloo ba ba ngay dugg ajana am na beneen xasida bu mu tënke xaama shahidna bi karam te mu tàmbalee xuudu bi rabbikum min allaayini fallahu xayru xaafizin mu'ini xasida googu nee na yonante bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digal moom sëriñ bi ne ko nga mokkal ko képp ku bëgg a texe adduna ak alaaxira it na ko mokkal am na it yeneen bayit yoo xam ne da ko tàmbalee ci wuduuxu ixtilaa'i l-Mustafa qaada lil xafwa kama qaada li bishran
wal amna was safwa bayt ya bari wuñu mu bind ci suuf ne bayt yi ku ko mokkal mucc ci merum yàlla ak mbugalam ci lu amul benn warante la mu waxan it ca mawahibul quddus ne malaaka yi yenu aras juróom-ñett lañu tudd seeni tur teg ca ne ku mokkal seen tur yi bala nga faatu jàkkaarloog sa birëb ba nga jëm ca àjjana yaay bay rekk la yomb naa mokkal moo di fadat waya iilu wadat faya iil wa satt faya iilu wa xatt maya iil wa kam kaya iilu wa sam kaya iil wa sas maya iilu wa zan jaya iil way wu nekk dafa am yenti tur way wu njëkk wi am na dat waya iil ak dat faya iil ak satt faya iil ak xatt maya iil muy ñeent kam kaya iil sam kaya iil sas maya iil zan jaya iil mu juróom-ñett sang boobu ñu wax qadir dañu bari wax ne waliyu la waaye du ab yonante nee nañu ko xam aw turam ak turu baayam ak aw dàkkintalam ak laqabam laqab moom la ne wax nun aw sant ñoom nag buñ ko waxee dañ cey jublu lu ñuy jëmale ci nit mu yëkkati darajaam mbaa muy suufeel darajaam waaye nag bokkul ak aw turam mel ne xadimur rasul ni mel ci sëñ bu mag bi nee nañu ku xam yentam yooyu danga faatu ci gëm yàlla danga tàbbi àjjana nga wax ne mooy balyaa muy aw turam turu baayam mooy malkaan aw dàkkintalam koy wax alkuniyatu moo di abul habbaas laqabam nag mooy qadir jooju nga ci miine mooy laqabam qasidak ikfini ak qasidak matalul jannati allati wa'ida al muttaqun sëriñ bi ne ku leen mokkal téye nga sa paasu àjjana ba noppi qasidak jaawartu waxoon nan ko nu dellu ko baamu nee na ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel qasidak waqaani hafizun ku ko mokkal mbaa nga takk ko mucc ci lépp lu aay ci àdduna ak alaaxira insha allah yetti bayiti allahu min kulli karimin akram ku ko jàng mu mel ne wàcc nga ab kaamil kon noo ngi taxaw noonu dang doon yeesalaat téere bii di masalikul jinaan yàlla nag taw fi xale nu yoroon wesar wa nga xam ne moom la sëñ bi way ak saraaba bi ñu yeesal téere bi daa fekk nu amee ko moo tax nag nu andi ci ay leeral yu bare bari ku amoon nag kaset yu njëkk ya mën na ko andi rek ñu awaleel ko ci bu yees bi kaset yi ñu yeesalaat moom day leer bu baax wuteeg yu njëkk ya mën naa am léeg-léeg ngeen dégg ci rajo bi mel ne kaset yi leerul waaye ci rajo ba la waaye du ci kaset yi
ku ci déglu dara nag lu mu néew néew mu ñaanal ki ko doon jéema leeral ci waxi wolof ak ci njàngale yoonu mag ña yàlla may ko ngën ji njëgal ak ngën ji yërmande may ko mu ëppale tawfiq ci lépp lu mu jaarale moom yàlla ci sëriñ bi taalif téere bii ci tawfiq yi àdduna ak alaxira boole ko mboolem bokki taalibe yi ak mboolem bokki jullit yépp ci baaxuk sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi muy sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu wa nafaxana bihi amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin